ñaan yàlla yàggal ko lool dolli ko wér yéeneem ci liggéey bi yal na ko matal dañ ànd kook moom dañ àddu ñu lay teer baax di la ndokkeel di la ñaanal dolli ko wér ci taayir ak ci baatin dañ mën ñu lay teer baax ci itam di la ndokkeel baax di la njaaramal ak mboolem ñi fi teew ñëpp nag ñun nga xam ne ñoo fanaani guddi gi ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yoon ngeen aw rek yaa ngeen sax tànd ak yokkute moom wàccu leen yoon moom am nañ seen yaakaar bu baax a baax ndax yi fi nekk lu mel nii moo ko fi bàyyi loolu lu mat a bàyyi xel la itte ak pas-pas ak farlu ak yeexu lu am solo la nit yàlla waxtu wu nekk rek day bàyyi xel gannaawam ko defee nag mag ñu baax ñi fi nekkoon seen lépp di yàlla ku bëgg a toog seen toogaay dese seen may ya dese seen xam-xam ya di seen mbóot ya rek leen jege te nangul leen loolu rek la sori moom mayewul dara ñi fi doon mag ñépp jege leen te nangul leen moo leen ko may kon loolu bàyyi ngeen xel bu baax te Moussa day yéen nit waaw moom comme noppi ci yow te nga yëg lam def ci yow yeexu nga bokkoo ca ñay nelaw ku yeexu nag xam fa ngay jëriñoo yaakaar naa ne di nga jëriñu wala boo jëriñu bon ci yow la waaye li ma jàpp moom jëriñu rek mooy man am ndax dangay xam li baax ci yow ak li bon ci yow te nit ku nekk lu baax la bëggal boppam kon bu boobaa kon jëriñu day yomb ci moom lool ndax xam ne yoon wa kon loolu ñu bàyyi xel borom guddi gii di Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ndimbalal yàlla la yor ndax fekkul ci kaw suuf ku koy dimbale kon yàlla ko teg loxo ay waajuram de yar nañ waaye sax waajur bi ko jur sax fekkul ak juddum kon yaru ko ki nga xam ne mooy waajuram mu jigéen nit fekkul ak magam kon yaru ko kon ay maama ko yar te nag bu dee ci li ñu baaxoo di wax mooy yarug maam borom yar ba du jekk loolu dañuy faral di wax waaye moom de ay maam mu ko yar ci zahir waaye moo gën a yaru ku yàlla bind loolu nag ndimbalal yàlla la lii nga xam ne moom la joxañ feeñal ko fekkul ko ci kaw suuf ku xam ne danaan damay dem ci moom sàkku ci moom ak leer wala sàkku ci moom ak njub déedéet ndax bim ne cipp rek ci jamono kum fekk jamono moo la gën a rafet jikko ci saahir gën a laa rafet judd ci saahir lépp lu ñuy rafetle maa ñu koy baax le moo ca rawoon ñëpp kër ba mu juddoo loolu nag jegle yàlla la yàlla tel ko wan yoon lool mu fonkoon di beru moom kenn képp di bàyyi ndaw ña ca grand place ya ca seen foya ca la ñu yëngatu moom di beru moom kenn wéet lool nag ba tax loolu ndaw moo ko gisee ci biir ndaw ñi rek dana mos a feeñal dara
gis nga jaxasoo nit ñi fu ñu dugg nga dugg fa luñ ne nga necc doo leen tane ci dara ndax yaa ñu mayam gannaaw fu ñuy dugg nga dugg fa lu ñu wax nga wax ko luñ ne nga necca yow kon kenn nga ci ñoom kon yaa ñu mayam alayhi salaam nag daa fonkoon beru lool moom mosta jaxasoo kenn ci lenn di wéet di dem caxaaru Hira moom kenn képp ba tax bu sooy tàgg na ko ca loola alifa nuska wal xalwata wal ibad tiflan waa kasa nu jabaaw ci loolu la nekk ngir lan ngir waajal en bi ko yàlla na ma yan yàlla won ko ci lu bari nag ci ay nelawam waaye lu mu ko woon rek ñaari fan ñett mu teg ci bët moo tax gént lu am solo la ba na ko dajeeg Seex Musaa ba nga dajeeg moom wala laata ngay daje moom gis nga ko la nga xam ne moo war a xew seen gént ci lu bëree bëri ñàkkul yàlla war na ca daal benn nga fàtte ko rek wala nga takk ko yàlla day wane lu bari waaye gis moo yombul gis nga nit saa yum génne àddina génn dinañ koy tuddee gis nga bi nga nelawee ndax àddina nga nekk jëmm ji de moom mu ngi àddina waaye ki nga xam ne moom du nelaw moom fu mu dem moom kon kooku am na fu mu ne foofee nag yàlla dina ko yow ñu baree yu nar a xew bu ëllëgee ci photo bu nekk nag dana ko xam wala du ko xam waaye dina kon lu bari nag te nii la yàlla ak def ak jàmm ci lu baree bari moo tax kasfu ak lijaaba dañoo bokkut kasfu am na ñu ko am bëri lool ci nit yàlla yi waaye lijaaba nag mooy yombul moo tax kasfu lu muy baax lijaaba ko doole gën ko daam benn buur bu nekk ñaari waliyu kii am kasfu lool kii am lijaaba lool ku ne yàlla may ko mbooloo nag kenn ku ne nag sa mbooloo dinaan moo fi gën moo fi raw moo fi man ba jàppante di ca am ñu ne buur bi daal leen woo ne ñaar ñi daal seen tale bi comme mënuñoo déggoo daal naa seet kan moo ci sëriñ dëgg-dëgg ka ci de topp ci kawam wala ñoom dajale la ñu ne ba ñëwee mu jël benn xar mu weex tal takkal ko téere bu xonq foo ay nit ñu wan leen ko bañ gis ko mu dugal ko ci nekk tëj ko wooy leen nag ñoom ñaar ñëw toog kenn mbooloo toog mu ne ko diw sëriñ nga mu ne ko waaw mu ne ko waliyu nga mu ne ko waaw mu ne ko maa ngi lay laaj néeg bee lu ca nekk lan la mu ne ko xar mu yaxa ca nekk takk téere baat bu xonq mu ne waa baax na waa keneen ki mu ñëw mu ne ko diw mu wuyu ko mu ne ko waliyu nga mu ne ko waaw mu ne ko néeg bee lu ci nekk mu ne ko xar mu ñuul moo ca nekk xar mu ñuul ci nekk te baatu nen la yor mu wax ñi mu ko defoon ñi mu ko waroon ñëpp ne dégg ngeen ko ñu ne waaw mu ne kon dem na ubbi ji ñu dem ubbi fekk fa xar mu ñuul kuk ñëpp jaaxle sëriñ ne ko buur mu wuyu ko mu ne ko dangaa dugg foo xajut kii wali la piir waaye man wali la piir kii dafa am li jaab man ma am kasu li jaab ba borom lu mu wax yàlla def ko xar mu yàq fa nekkoon
takk téere bu xonq waaye maa ne xar bu ñuul la yàlla def la ma wax. bàyyil waa ji mu dem wala yu pire la waaye man maa am di jàmm man lu ma wax yàlla def ko loolu mooy li jaaba. nit yàlla nag jàng nañ la koy maye. loolu la góor ñi sàkku ci yàlla. su ko defee nag bunt ba sax mu tax ubbil nañu ko mooy buntu wilaayatu. te tuba woy na ko ci uqa sumtun wa joohun tawilun baxadoo saarun wa waslatun an tuyuqi bil isaaraati arkaanul bayti jameel xawmi arbaatun bihaa yu astatu bunyaanul wilaayaati muy ñeent yooyu leen moo tax fokk ñu yëg ne dañoo dese liggéey moo tax alayhi salaatu salaam rek royukaay bi mooy royukaay bi ndax bagage yi ñu war a liggéeyee yàlla ba am ngërëmam mooy borom bagage yi moo tax ku laalu ay bagage am rek doo doon dara ku laalu ay bagage am doo doon dara ci taayir doo doon dara ci baatin mooy borom bagage yi wuñ la mooy alquran la mooy téere bi nga xam ne mooy géej gi lépp lu xam ne njëriñ la alquran la tey ak ëllëg taayir ak baatin kàddu tam yi mu andi moom mu leeral ko la kon alquran rek la mooy jumtukaay bi nga xam ne bàyyiwul taayir bàyyiwul baatin moo tax yàlla ne bàyyiwuma ci téere bi dara téere boobu nag ci kan la wàcc mooy alayhi salaatu salaam lu yéeme la moo tax mujj saatam la ci mujj saat yi gën a yéeme moom la xaaru Hiraa ba mu daan dem di beru diir bu yàgg di laaj yàlla di sàkku yàlla di teewlu yàlla di liggéey xelam ngir lim fi fekk jar na teey waaye jar na xelaat mooy ay yàlla yu bari dem ci juróom-ñaar fukki yàlla mbaalu ko ëpp askan wu ne wala xeet wu ne am luñ ne lii mooy sunu yàlla ñun da ko jaamu nag te gëm ko lool dafa ñaan kenn aajo te pour aajo yaa ngay faju de te loolu la juddu loolee nag muy yàlla yu bari yooyu leen dañuy dem ba yàlla ya deltuwaat tey fi mu ne nii tey kuréel bu nekk am nañ seen yàlla fi mu ne nii tey boo demee ci kuréel yëpp kenn ku ne am ngeen seen yàlla boo xam ne moom lañ def ne mooy yàlla ñoom seen aju yëpp moom lañ ko wékk seen yaakaar yëpp moom lañ ko wékk te du yàlla nag taalataan lii la fekkoon mu teelu nag ci mbir mi moom di set dëgg-dëgg yàlla te it neex na xam ndax yàlla yooyu yëpp kat ñoom ñoo ko sàkkaloon seen bopp defar ko ba mu jekk ñu teg ko ci benn barab yàlla joo xam ne nu mel yaa ko melal wël bi defaat ko yàlla dëgg-dëgg xel mu gàtt foo la yem laata Uzza Manaata xablu yëpp ay xeet la woon laata suna uddan aliatu ko wuddan wala tuwaan wala yoquta wala yoquta wa nasran ay nit yàlla lañu woon li may wax ne yàlla yu bëri deltuwaat na mooy ñooñu leen ay nit yàlla lañu woon yoo xam ne ay wëli ñu baax di jaamu yàlla bañ demee ba jógee fi ñu defal leen ay statut kenn ku ne fam daan toog di jaamu yàlla def fa statut bu toll mel ni moom ñu teg ko fa ñu di jaamu statut yooyu leen nekkat ñoom la ñoo xoolee yàlla ñu ñuy fàttali yàlla dégg nga wax ji loolu lu mu wutee ki takk foto bi ne gàng ci digg dënnam ne moom lay fàttaliku sëriñ bi wala fekk foto ci néegam ne moom lay fàttaliku sëriñ bi
yow photo bee lay fàttali sëriñ bi kon xamoo sëriñ bi ndax photo bi moom du sëriñ moom te loolu bari na lool. man na gën a xóot sax loolu kon yàlla yu bari desuwaat na kii mooy sunu yaakaar tey ëllëg mooy borom jamono mooy nangam te yow yaa ko def kat waaye woon la benn karamaat boo xam ne mën nga wax ne moom la da ko bëgg sa xool rek dem ca ba ci andi yoo xam ne sax cirku la boo xam ne bii araam na jaam di ko wax te doo ko mën a lay mukk abadan koy dégg waxtu ne rek ba ci borom guddi gii nga xam ne mooy xayrul alamin Sëñ Tuubaa tagg ko fu nekk wéy ko fu nekk joxoñ ko fu nekk waaye terewut kat ci biir njobootam ci biir ay ñoñam tegg nañu teg ko fële jël Sëñ Tuubaa teg ci kawam tooñ nañ Sëñ Tuubaa de ndax moom tegu doon boppam ci kaw yonent bi léegi ni ko Seydina waxee démb damay deg samay lax mu cay teg aw dàllam di sa doxee ngi tedd gu mu tedd ak màgg gu mu màgg kon kooku tegul ko yonent ci kawam kon yow boo ko jëlee teg ko ci kaw yonent kon tooñ nga ko moom ndax bindu ko soo jàngoon lam bind kon nga xam ne dafa ko nawle dafa ko noram maay mbindaanam maay liggéeykatam amul morom demal ci lam yabdu mislal Mustafa Muhammad siran wa jaharan fil baraya samadi ndafa mosta feeñ la wax ku mel ni moom fil baraya ci mbinde fi maddalana l'islam wal kufra maha ba bind si li kulli sama moo ñu tàllal l'islam par kéeféer laaxee ñu biir dimbali ñu tabbata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misloo lam yaridi yàlla saxal ne dootuma sàkku mel ni yonent bi kon kooku boo ko jël teg ko ci ko yonent bi tooñ nga ko moom lii la wax moom loo siyaadatu lool baraaxa yowmal astu wala daal safaaxa loo siyaadatu mooy sang bi loolu baraaxa mooy ki nga xam ne raw na dadal astu ba keroog ne yàlla astu ber bikum keroog la jiitu xawloo balee jooju leen keroog moo ko njëkk a wax kon kii am su ko Sëñ Tuubaa taggut amul nu ko jox ñëwut mboolem nit yàlla yëpp noonu Sëñ Tuubaa waxee ko noonu lañ ko waxee noonu lañ ko joxoñee kenn mosu koo def nawle kenn mosu koo def xakka sa tollal ko sa bopp dañ ko mos di ber ci zaahir ak ci baatin ci léppam nag tey noonu la mel nag loolu mooy li neex yàlla mbaax gi yëpp ak jàmm gi yëpp moo ñu indil jàmmi addina andi jàmmi àllaaxira moo tax ku bëgg jàmm jege yonent bi mbaa doo ko am bu ma da bàyyi xel la taxaaru xiraa la ko tey daa jëlu fekk na ko iqra bismi rabbika tàmbali téere baa ngoog waaye aaya boobu nag samutaa rek ko firi nag foo dee dafa ragal ku ko jam dafa ragal ku ko joxañ moo tax li ñëpp wax rek la foo di bii wax te bu dafa ñëw fekk li ñëpp wax nag mu teg ko fële wax lu kenn waxut te nag kenn mënu ko dinna loolay xaqiiqa moo tax jàngkat yëpp dañ naan diina ji diinay jàng la dem leen ngeen jàngi baax na de waaye diina ji diinay xam la waaye jàng na te xamu la waaye xam na te jàngu la alayhi salaatu wa salaam xam-xam boobu ñu dee ko du lum jàng Jibril jàngal ko dafa xamal iqra bismi rabbika tax musaa ne tuddal sa turu borom
ñu ne jàngal sa turu borom te Moussa déedéet du jàng tuddal sa turu borom te la la koy xamal mooy aayaat yooyu ba mu jeex dafa am ay baat yoo xam ne dañoo niroo ñëw ci ñaari yoon daa toog ci ay borom yi xam-xam def ci waxtaan ne laaj naa leen ko nag fekkee xam ngeen ko bismillah iqra bismi rabbika lu muy firi ñu ne mooy jàngal sa turu borom iqra bismi rabbika jàngal sa turu borom ñu ne waaw iqra wa rabbuka jàngal sa borom kon ñaari iqra la iqra bii dañ ne mooy bismi rabbika jàngal sa turu borom iqra wa rabbuka jàngal sa borom waaye léegi wax jooyu ndax toppee na toppeewul jàngal sa borom bi nuñ koy jàngee kon bu Cheikh Moussa ne iqra mooy tuddal bismi rabbika sa turu borom waaye iqra xamal wa rabbuka sa borom loola neex a dégg mala mu teg ci ne allasi xalaqa muy benn xalaqal insaana ñëwaat ñaari xalaqa moo sàkk xalaqal insaan moo sàkk doomu aadama noonu lañu koy firi de am déet xalaqa moo sàkk ñu ne waaw xalaqal insaan moo sàkk doomu aadama waaye xalaqa bi moom lu mu sàkk moom da ko moom a tëndi waaye dafa waroon leer nag xalaqa gi bala nga koy dépassé romb ko na leer lu mu ci sàkk nga doog a def ci xalaqa ñaareel nga nag ñu xam lu mu ci sàkk bokkuñ de xalaqa moo sàkk lam sàkk tudd kon moom waaye gaañ xam nañ ko xalaqal insaan nag wax ne lim sàkk moom waaye bee waxu ko moom xalaqal insaan moo sàkk doomu aadama min alaqin ci lumbu kooku wax na ko moom waaye xalaqa gi moo ko ca dara daf na xalaqa jàll ko ndax boobu moom xanaa kon amul place am na place de bokkuñu min alaqin àllax mooy sa jëmm ji mais jëmm ji nag dafa am borom kooku jëmm ji ci suuf la jógee ci meññet mi ngay lekk ci ñam mi ngay lekk ci loolu ci la jëmm sosoo waaye borom jëmm nag borom jëmm moom fu mu sosoo moom kooku dafa ñëw dugg ci néeg bi dañuy estimé ba ne pare mu doog a jógee fa mu nekkoon dugg ci biir néeg bi ci sa biiru ndey nag fu mu nekkoon moom inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon gan la gu jógee ci yàlla gane suñu ci jógee far delluwaat ci yàlla bokkul ci gan gi nga xam ci yow la jógee di delluwaat ci yow wala gan gi jógee suuf delluwaat suuf déedéet kon iqra xalaqal insaan min alaqin iqra rabbukal akram allasi allama al insaana maa lam yaxlam wala allama insaan bil qalami gis nga ko ba léegi rek xaqiqatu ak sarat rek la yàlla wone waaw allama insaan bil qalami jaan xamal na la ci loo xam ne xalam la xalam mooy lu ñuy bind waaye allama insaana maa lam yaxlam xamal nit loo xam ne xamu ko woon te du lu ñuy bind kon loolu la muy joxoñ mooy xaq loolu nag Cheikh Moussa ko mos a laal jàngkat yëpp bu ñu la lay firi loolu la ñuy jàngale te koo ci laaj mu mer nag ne la gëmoo ma wala danga maa wéet wala gëmoo alquran bu yàggee sax ne yéefar nga sax far ngir seen xol yu xat te kuy joxe xam-xam dafa war a yaatu dënn koo wéet di mer rek borom xam-xam boo wéet mer rek boobee baal du waaja borom xam-xam piir du mer ndax lu mu wax mën na ko leeral mën na ko lay soo déggee baax na soo déggul baax na waaye bu xam-xam ba bëriwul nag mën koo laaj loo xam du am tontu ba te bu xamul lu mu la tontu ak mer wala mu tontoo la ci loo xam ne ëllëg doo ko ñemee laaj kon alquran na ngoog te alquran nit gis nga alayhi salaam bi ko yàlla wàccee yàlla wax na ne
suñ ko wàccoon ci doj yi ak montagne yi mokk nekk pënd ngi ragal yàlla law anzalna alquran ala jabalin ra'aytu khashi'an mutasaddian min khashyatillah waaye wa tilka al-amthal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun alayhi salaatu bu waraan gëlëm sax bu aaya bi wàcc gëlëm dootu ko attan day wàcc si suuf ngir diisaayu alquran te yàlla ko wax inna sanulqi alayka qawlan thaqilan diisaay boobu ndax yëg nañ ko ñun déedéet parce que lu tax mooy xàq bal laa la taal ba déggul sax Musaa ne laa ilaha illallah ñu ne moo gën a diis adduna li ci biiram mu ne soo ko bindee téeméeri yoon mënta daani sàngaraam soo ko bindee junne yoon mënta daan sàngaraam te gën diis adduna li ci biiram kon fu poids ba nekk ndax ca tur wa bind ba la nekk wala cal na ne fu poids ba nekk kon alxuraan nit poids alxuraan fu mu nekk fu poids ba nekk kaamil baa ngi nii de nga mën ko yëkkati woyof lool te diis lool soo demee ci ñuy waxtaan sax danga naan dañuy wax naan lu baree bari alxuraan du lakk léegi nag gars yi na alxuraan day lakk pileer boo ko taali dugal safara mu lakk waaye la ñuy wax ne alxuraan lakk loolu rek ay dëgg du lakk mukk ceet innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu laafizuun yàlla ne ñoo ko wàccee waaye ñoo koy sàmm kenn mën na ko fee jëlee gis nga buñ dajaloon lii kaamil te na lépp lakk ko te kenn ko mokkal alxuraan nekkul ci kaw suuf alxuraan lépp a ngi nii tey ci kaamil bi dong moo def ci alam bi ci kaw suuf téere boobu leen laa wax ne kenn mënu ko fee jëlee lakk du ko tax a lakk mukk cet doo mën a def téere bi des faw rek ñu rocc ci mbóot mi rek dugalaat ci doomu aadama boo xam ne xam na ko man ko delloo sa arab par arab ba mu jeex tag boo lekkee téere mu lakk de gis nga jëmm jooju leen alxuraan nga xam ne moom kenn képp alxuraan tey ci moom la ne mën na koo génneaat nam meloon ci mbind waaye moo ko wattu moom kenn képp moo ko xam ci ëtt ba dina daj boo bomboon du dee boo lakkoon du dee boo ren du dee maa la wax lii kooku moom mos déggat ne ku mucc moo la musal Abdoulaye Baye yonent alayhi salaam du ko tere de ah dañ ko waroon naree di waaye leeru yonent alayhi salaam bi nekk ci moom te war a juddu alxuraan war caa jógee moo tax bañ ne dañ koy rey xakk sa reyuñ ko wante lañ ba tey de ba mujj wante ba teggee ku teg te gël ñu rey ay nang bi téeméeri gëlëm jotee ko bakkanam ba lu tax alxuraan na ko soweel yonteel Ismaïl lu ko sowel alxuraan na ko sowel de keroog ba Ibrahima da koy rendi te mu ngi bokk ci ñi nga xam ne yottu ci moom la war a jógee leeru alxuraan googu leen ak leeru daal sax moo garanti Ismaïl ba kenn rendi ko ñu jotee ko am xar ko moo sa mucc rek moo la musal sallallahu alayhi wa sallam ba mu xëy judd ñoo xam ne judd na fexe mu ne fexeel nag ko moytu li ta génnee ruuxu ci jëmm lu koy faat yéeféer yi saa yuñ xëyee luy faat yonent al tam ca lañuy xëy ca lañ gont fexe muñ xam rek def nañ ko ba bis ñu xëy ne dem ci way juróom na ko dañoo bëgg a jox moo Muhammad ñu rey ko jox la diw nga yar ko mu leen seen xalaat bee ka ñaaw ma jox leen sama doom ngeen rey jox ma seen doom yéen ma yaral leen ko boo xalaat baaxul di xamatu ñuy wax te moom moom ñoom a bokki xalaat ñoom ñoo bokk luñ gëm ndax gëmu doon yénti moom moo tax bu léeg-léeg bu yént bi tàngaan di wax rek mu ne ko boo moytul dinaa jox sama diinte Quraysh ci yow bàyyi la Quraysh luñ man ci yow ñu def ko waaye kenn mënu ko noppiloo soo bëggee nguur ñu jox la ko te nga noppi soo bëggee ñu jox la xalal te nga noppi luñ xam ne buñ ko gaarlee mu noppi rek gaar lañ koy ral saam bi waaye mu ne bu ngeen jëloon jant teg sama loxo weer teg sama càmmooy bii mu leen lakk du tax ma bàyyi li may wax maa tartuxu du ma ko ba ñu ne kon ñàkk pexe amatu
waaye mos tegee su dara mos tontante kenn daf na cell àndal dal rek comme ni ko sëñ tu waaxi ca góor ña mais ni ki sën rek waaye bale rek xëpp sa kaw mu ne cell ak cellam ja rek xam fam jëm xam lam ne waaye fuñ mu jóg moom di ko wër di ko tagg c'est ça di ko wër di ko tagg parce que xam nañ ne ak sa xeyoon na ko moo tax waaja piir du gestu gannaawam du fa yoon ndax daf lay tàddeel am na ko xam ne demul te bëggut a dem kon yow mi bëgg a dem kon bu mu la tàddeel kor ba mu ne àgg naa ci yàlla bu mën caa yóbbu jaam laaj leen ma yàlla moo ma gën a ngeen liggéeyal ma keroog la coono bu commencé tab bi mbir ma commencé jaxasoo keroog la ñàkk ñu bari ñu ko jegoon lool gëmoon ko lool daan ko defal lu ne mën nañ ko lu ne waaye keroog bis boobu leen keroog leen a ñàkk ku ne fëgg say tutuway xen feneen kii kay moom kenn mëntu daan ak moom nangam suñ la gisee nga jëm si fi sax ñu wëññi la waaw ñu daan jógee ci alif ñëw daaru gi xam nañ ci dara fu ngeen jëm sëñ bi lañ jëm du leen fay wuti dañu bëgg a tarbiya du leen fa jëlee dara ñoo leen fi njëkk te jëluñ fa dara bu la yàlla dimbal nga wëññeeku waaye yàlla def na mosuñ ko wax kenn ba mu wëññeeku ah moom di ay gune rek ko topp fu gune topp di ko jaay rek nangam rek kii dana leen dox loo de dox ngeen jëm de ak tardé dem leen topp seen bàyyi dem leen liggéeyal seen bàyyi ah waaye bay moo danaa wax ne yàgg a baax wax na dëgg yàgg a baax ndax yàgg wane na lépp kon yàgg baax na di alhamdulilah kon esa gut te ko na moo esa woo ndama ngoo ta nag fii taxu ñoo jóg waaw fii taxu ñoo jóg de ndama ngi de waaye ndam lii taxu ñoo jóg xalëg la bis ba jaam ñooy daje ñu yëkkati laa ilaha illallah keroog ñoo xam ne sax Moussa man ñu bari bu wax ñëpp de waaye keroog ñoo xam ne moom man ñu bari fekk ñu ngi yëkkati baatu laa ilaa muy jëm kaw maqaamal sa Moussa nga yëkkati jëm kaw abadan nag fekk baat baa ngi jóg muy jóg adduna ak àllaaxira laa wax di te li ma wax na buwut déedéet teg ngeen ci bët waaye li ma wax ne adduna àllaaxira li ma wax ne adduna àllaaxira na buwut teg ngeen ci bët adduna mooy àllaaxira ku yëkkati baat di njaam mi moom kenn képp tey ñaata nit ñoo koy yëkkati yokkuwut saayir àllaaxira noonu la fay yokkoo xamul na bu nii rek la damuñ fa de xam ne dafa xew de bu ñu neexee ne dem nañ fa nag waaw mën nañ fay dem deltaat bi soriwut xam-xamu fay dem salaam fii la toog wax ne xew àllaaxira lépp jaañ ak nit ñi di reer ak nit ñi di faral nit ñi di yend ak nit ñi waaye xam-xam la fa yónni mu demal ko te xam-xam moo raw gis di bët di gis xam-xama ko raw ndax bët dina gis lu mu xamul kon mbir mi xam-xam la su ko defee na kon suñ jàmbaat jàngu borom guddi gii tey kii moo ñu booleeg moom moo tax ñu xam ca dara doon ca dara ni ko suñ doy di waxee man ca dara kon jàmme la kon fi ngeen jeexal seen kat jërëjëf Cheikh Moussa jaadu na waaw ku mos ci moom lim la motal nga taw yëg ko jërëjëf rek ki nga ko yoral mënuñ ko defal dara de waaye dañ ko jërëjëfal nag njaaramal ko nag te bàyyi xel nag te bañ ko bokkaale kenn gis nga ñu wéetal la yàlla noonu lañu wéetale ab sëriñ njuuj njaaj moo baaxul njuuj njaaj mooy nekk fii nekk tuuti fii baaxul nañ sax ci lenn rek ndem dëgg la bu dëgg ñu seet leen doon dëgg ñu sax ci rek waaye nekk fii yow doo am dara da ngay tardé njuuj njaaj baaxul dañ gëm Cheikh Moussa xam ne moom képp la war nañu loo xam ne doy na ñu gëm ko ñu won xamal ñu loo xam ne kenn du ko sikk sàkk kenn du ko weddi kon moom la kon fuñ jëmati
ñu de ñëwuñ kenn ku yàlla bind ci ab sëriñ du dara nag parce que kiñ àndal may faral di wax lu baree bare mos nañu wax benn bis ñu ne ko Mbàkke mu ne déet dama Mbàkke moom leen dama Mbàkke moom leen ma ne alhamdulilah moom ji ma moom man moo ma gënal Mbàkke moom man moo ma gënal de ndax gis naa ñu Mbàkke moom te ñeexuma leen dama leen a yërëm sax kon nag Cissé gi moom moo ma gënal te it moo gën ci man it nag kon moom la nañ xam ne moom la fii la daaru gii du feneen daaru rek la du feneen de pays baa ngi nii leer gi nag mën na wal ba dem fu ne waaye bu dee garab nañ ne garab fii la saxee bànqaas si nag mën na law ba àgg fu ne ren mën law ba àgg fu ne waaye fii la dàtt bi ne day baax nag léeg-léeg ñëw ci keppaaru garab gi nag ci daat ba toog waxtaan keppaaru garab boo daat gaay mooy sëy naa liw male tey mooy doomu njàmm mag ci doomu njàmm yi mooy keppaar bi kon ñu wër ko waxtaan ak moom su njegee nag bànqaas yaatu fu la ne bànqaas bu la ne nga dem teerlu fa